mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel saa su nekk seen bi di Géwël Noble TV mbokk yi ki ngeen jàkkaarool mooy Serigne Amdy Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo nekkoon xalifa général de Baye Fall nekkoon borom taxawaay bu am solo ci yoonu murit waaye nekkoon ko xam ne day wéy ndigal li nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall Babil Mouridina Fall daan na ko wéyee ci Cheikhul Khadim moom Serigne Amdy Modou Mbenda ba mu dikkee yoon woowu la jaar yoon wa ay waajuram jaar yoon wa ay magam jaar fam rek fa la jaar moom Serigne Amdy Modou Mbenda Fall moo wuy ji boroomam ñuy ñaan bu baax yàlla sunu borom dolli ko ay leer te atte ko ci yërmandeem yàlla su borom leeral fa mu jëm taaf ñu ci barkeeb Cheikhul Khadim Serigne Amdy Modou Mbenda mii nag mu am taxawaay bu am solo boo xam ni taxawoo na ko ci yoonu murit waaye rawati nag ci Touba Mbàkke ñëpp xam nañ ni bari na ndigal li fi jaar jóge ci Serigne Mountakha Mbàkke Basiru yàlla nag fi yàlla yàggal moom Serigne Amdy Modou Mbenda mi mu taxawaay ci taxawaay bu am solo ñëpp xam na ni bi ni sellal Touba ndigal li nga xam ni jox nañ ko Baye Fall yi mu nekk ndigal loo xam ni pas-pas moo koy mottali ak taxawaay bu am solo moom Serigne Amdy Modou Mbenda mi mu taxaw ci ànd ak ay Baye Fallam dugg ci roqi Touba yi gis ngeen diir bi liggéey bu am solo bu mu ci liggéey moom Serigne Amdy Modou Mbenda ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla suñu borom dolli ko ay leer atte ko ci yërmandeem ci barkeb Cheikhul Khadim ki fóotu nag mooy Serigne Amdy Khady Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax Fall yàlla yan bi oyof moom Serigne Amdy Khady moom it ñëpp gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne ni taxawoon na ko moom Serigne Amdy Khady ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla na yan bi oyof toyu delluwaat bu baax nag delluwaat te yàlla sunu borom mais xam ni lépp lu xew rek mooma waaye lu mel nii ñun julliti yàlla yi dañ cee war a indi ak taxawlu di bàyyi xel bis bi xam ni ku ci nekk ci ñun rek bis bi dana ñëw ci yow kon nan delluwaat bu baax di baaloon di àq tey jaamu yàlla te fas yéene di jëf lu baax ndax li yóbbu suñ mag ñu baax ñi de dund fi bàyyi te ku gis xam ni 2025 bii bëri na kilifa diine bàyyeekoon nañ fi kon ñun taalibe yi rek waaye nañ boolewaat xol yi tàppaat xol yi te xam ne ñun ñëpp benn lan te delluwaat ci tuubal yàlla delluwaat di balonte ak delluwaat te jéggale kon ñu delluwaat bu baax ñaanal baat Serigne Amdy Modou Mbenda mi nga xam ni moo nekkoon xalifa général de Baye Fall moo fi bàyyeekoo ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla suñu borom dolli ko ay leer te yàggal fi Serigne Amdy Khady Fall mi nga xam ni mooy xalifa général de Baye Fall. بالسوء والخدمة إن سار بها